abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga man ko yam fii ci Daara J TV Mboro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وسد براي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julit yi noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di siyaara noo ngi leen di balu ak waaye noo ngi leen di baal noo ngi ñaan buur bi subhanahu wa ta'ala mu boole nu jéggal te defal nu tawfiq ci barkeb Serigne Touba nuy am mbégte bu baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen ci sunu seen YouTube bi di Daara J TV Mboro waaye di ci profito bu baax di ñaan ak di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadinil Muntaqa sun borom gën a guddal aw fanam waaye gën a wéral ay cëram ba lépp lu mu nar rek ngir liggéeyal ko maamam ci lislaam ci Cheikhul Xadim moo am ci lu koy jortom ànd kook nun mboolem taalibe yi yépp noonu lan koy ñaanale mbooleem kilifa diine goo xam ni yaa ngi fi Sénégal wala sax ci biir jamono fu mu ci di siyaare bu baax a baax boroom daara ji di Cheikh Abdou Salam Jenn ibnu Cheikh Isa Jenn soxna Muslimatu Mbàkke bintu Xaadim Rasul ñaan suñ boroom gën a dëgëral taxawaayam gën a yokku aw fanam ba li mu naal ci liggéeyu maamam bi mu am ci lu koy njortam te ànd ko taalibe yépp noonu la ñuy jaajëfale bu baax sunu bokki donga yi nga xam ni ñoo nekk ci technique bi di def ay taxawaay ba liggéey bi di man di mucc ayib ñuy Serigne Anseynu nun koy waxe ak Serigne Khadim ak mbooleem koo xam ni yaa ngi topp Daara J TV Mboro moo xam ci groupe WhatsApp yi la moo xam ci Telegram bi la moo xam itam ci barab bi ñuy waxe ngeen di jàkkaarloog ñun la noonu la ñu siyaare mbooleem donga yi nga xam ni itam léeg-léeg ñu jaar fii ci émission majalis yi di fi indi ay waxtaan yu am solo kon day mel ni xam naa mubaasaratan rek ñu dem ci li nga xam ni moo tax ñuy amal émission bi tey ci émission bi nga xam ni moom la ñu tuddee jaar-jaari mag ñi fi nu toll nag ku nekk xam na ni ñu ngi ci weeru kantu rajab muy weeru rajab wolof di ko wax ndayu koor buñ ko tuddee nag xel yépp mën na dem ci taarix ci fànn bu nekk ndax weer la woo xam ni ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon waaye weer la woo xam ni ci la julli wàccoon kon weer la wu marqué l'islam weer la woo xam ni itam ci yoonu murid ci la Cheikh Mouhamadinil Fadal gane woon jamono kon day mel ni loolu bokk na ci sababu sax ñu teew fii ngir fàttalente ci lenn ci jaar-jaari jëmm ju tedd jooju di Cheikh Mouhamadinil Fadal ndax xam nañ ni fàttali jëmm yu baax yooyu
njariñ lu rëy lan ci mën a amee. ay nit yàlla lan woon, ñu soobu woon ahlu tasawuf lan woon, ñu tedd lan woon, ñu sell lan woon. xeeñtu seeni mboor di ko waxtaane di ko fàttaliku di roy ci seeni jikko mën nañ cee taxee àddina ak àlaxira. waaye bokk yi buñ doon wax kan mooy Cheikh Mouhamadul Fadel, kan mooy Cheikh Mouhamadul Fadel ci tënk rek kon yemoon ci ni waajuram wu góor mooy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waajuram wu jigéen di Soxna Awa Buso. ak xamlem day mat sëkk. Sëñ Tuubaa moom ku nekk xam na fan la toll ci réew mi wala fan la toll ci àddina, kon mbiram siiw na. moo tax Sëriñ Ibrahima Jóob Almashari waxoon ko waxam ju yéeme jooja ni ko jamono dootul tabeeti ba andi ko mel ni yow, dootul tabeeti kon ba andi ko mel ni Seexuna Seex Ahmadu Bamba. bu ñu topp jàllale ak Sëriñ Tuubaa Sharif la day dellu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag noonu itam Sëriñ Fadilu Soxna Awa Buso mi waajuram di doomi Sëriñ Busoobe, bu ñu toppee jàllale gi ak mbokk la rek, xam naa dinañ ci ñëw sax day dollu. kon ñaari côté yépp bu ci nekk boo ko xoolee da ngay xam ni Sëriñ Fallu moom Sharif la, kon ku tedd ay waajur la. moo tax waykat ba Cheikh Moussa Ka ko allahu sul faddil afim, kum jox ngëneel deefi la yéem, faadilu mooy fadlu amim, turam wi doy na xarnu bi. waaye nag lam ca teg mooy doomi samsun wa xamar, mbàkkeek bu soobe dun ko jar, moo nampu ñaari meeni ngor, mooy Bamba tey ci xarnu bi. kon li ñu jubloo wax ni ay waajur la ko sunu borom waajalal, kon fu tedd foofu la baax la bokk. ndax loolu day doon luy marqué ci nit, day doon lu marqué ci nit. di nga bokk boo xam ne boo góorgóorloo rek xel day daal di daj ci nag doon ku ni dégg. waaye naka noonu itam day feeñ ci jëmm ci aw tur naka noonu itam day feeñ ci jëmm ci barab ci la yar ak fi nga yaroo, day feeñ ci jëmm ci defee ci barab nangam. kon li ñu jubloo wax mooy buñ leeralee ñi ko meññ ba noppi ñu ñëw ci bisub juddoom, wala sax ñu ñëw ci aw turam, wala sax ñu ñëw ci barab bi mu juddoo. dégg ngeen ñu ni fadlullah muy ngëneelal yàlla. day mel ni Sëriñ Fallu ko amoon ay jagle la, xam naa loolu dinañ ci ñëw. waaye rek ci tur wi liñ jubla wax day am ci ayata alquran yoo xam ni buñ ko xoolee ngeen xam ni jagle sunu borom moom la Sëriñ Fallu amoon. waaye am na lu ci tur wi lu ci Sëriñ Tuubaa amoon ba tur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tegtaloo ci loolu ba tuddee ko loolu. ndax boo demee ci alquranu karim zaalika fadlullahi yutiihi man yasaa wallaahu zul fadlil aziim. kon ngëneel la ngoog. waaye boo ñëwee ci bisub juddoom tudd nañ léegi ne la julli ci weer wi la wàccoon, waaye guddi gi mu wàccoon ci la Sëriñ Fallu feeñ jamono. moo tax daana wax naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy lay yi ma ni cëpp subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayati innahu samiun basir. kon loolu firna la ju leer naan. waaye kon moom julli la maaseel. waaye bu ñu xoolee Sëriñ Fallu ban bis la feeñ jamono, bisub aljuma, guddik aljuma. kon ba tey da ciy feeñ. ndax Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni bisub aljuma gëne ne yeneen bis yi comme ni ma gëne mbindeef yi noonu la bisub aljuma gëne yeneen bis yi. boo demee ci alxuraanul karim izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumaa fas'aw ilaa zikrillah wa zarul bay'a zaalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. waaye fan la feeñe jamono moom Cheikh Mouhamadul Fadel Daaru Salaam, dëkku Sëriñ Tuubaa bi nga xam ni
moo ko gor moo ko ay taalibeem yi mu àndaloon wala yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim ba tey ci jagle gi ci biir alxuraan sax mi ngi ñëw noonu waaye bi mu ko sancee moom Seexul Xadim ànd koog mag ñi ko àndaloon dafa nekk ba am fa juróom-ñeent fukki taalibe ak juróom-ñeent mu jël maam Cheikh Anta daal di koy booleeg taalibe yooyu rafaatalu ko dëkk ba ñuy téeméer daa mi ngi ko sancoon ci atum 1885 waaye dëkk boobu nag fa la Cheikh Mouhamadul Fadal ganee jamono mook bokkam mi di magam di Cheikh Mouhamadul Moustapha wax nañ ni am naa ci xayma rek juróom-benn weer ci lan rawante 85 ba 88 Seexul Xadim sanc Tuuba yóbbu fa njaboot ga waaye booba Sëriñ Fallu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ci lan ànd kon loolu dina nu may ñu dugg ci am njàngam bi mu matee dal jàng mook Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Sëriñ Fallu Sëriñ Tuuba moo leen dalal jàng banu am ab diir ba sori ci alxuraan ji mu boole leen nag Sëriñ Daam Abdurrahman Lo moo leen jàngal alxuraan banu mokkal ba bindu ko waaye bi nu noppee danoo continuer njàng moomu daal di soobu ci njàng mu xam-xam bu boole leen nag maam Cerno Ibra Faati jaar nañ itam ci Maam Mor Jaara moo tax Sëriñ Fàllu daan wax ca waxam ju yéeme jooju ni kudul ki ma joxe woon ak kim ma joxoon ni maa la raw daan wax ni ci njàngam téere yépp muy téere xam-xam yi buñ leen lakkoon ba mu jeex bu ko Sëriñ Mbàkke Buso bindaatul aw taawam ab taawam Sëriñ Moodu Buso bind ko man Fàllu bind ma ko keneen du ko bindaat kon ku géeju la woon ci xam-xam waaye ay kàngam ñoo ko yoroon ay kàngam ñoo ko tàggatoon kon ci tënk rek ngir sàmmante waxtu wi ak indi ay fàttalente ñan ñoo meññi Cheikh Mouhamadul Fadal fan la ganee jamono ban bis la ganee jamono ak daluk alxuraanam akum jàngam akum jàngum xam-xamam ci jëmm yooyu la jaar ci barab yooyu la jaar ci waxtu yooyu itam ci la amee waaye bu nu doxee tuuti léegi nag ci biir dunduk Cheikh Mouhamadul Fadal ni mu dëppoog mbirum yoonu murit ndax yoon wi ginnaaw bi nga jàngee ba noppi daa am leneen lu ci topp muy ak tarbiya kon Sëriñ Mouhamadul Fadal itam Sëriñ Tuubaa daf ko tarbiya comme ni mu tarbiya mag ñi ñëwoon nekk ci ronam ba gërëm ko xëy ko seexal ko tafal ko mbooloo kon tënkuutoon ci doomi Sëriñ Tuubaa la ndax dañuy wax ni ci gànnaar moom Cheikh Mouhamadul Fadal Sëriñ Tuubaa mas na ko woo ak Sëriñ Moodu Moustapha ak Sëriñ Masamba Mbàkke ak Sëriñ Omar Gelongal di leen liggéeyloo am mbaar ñu sax am nañu ñëwoon bëgg leen cee jàppale sëriñ bi def leen a aaye te booba ci bëccëgu weeru koor sax la nekk waaw daf leen a fekkoon ci koor ñu ci la nekk ba sottal liggéey booba waaye nag Sëriñ Tuubaa comme liggéey loo fay la nee ñu bi waxtu ngoon jotee dafa jël ndab def ci ab laax bokk koog ñoom ci biir lekk gi ngi waxtaan ak ñoom naa leen lii de li ma ci bëgg ak li ma ci jublu mooy bu ngeen fi jógee ku ngeen bokkaleti yàlla jéggal ko kooku ku mbokkal itam yàlla jéggal ko waaye li mu ci amoon solo mooy liggéeyloo gi mu leen doon liggéeyloo ak ci waxtu boobu kon mooy daf leen daan liggéeyloo am na ci xeeta bu ci topp sax ci mbirum sëñ Moodu Moustapha xam naa dinañ ci masa ñëwee ginnaaw émission bi moom jaar-jaari mag ñi rek moo ko tax a jóg waaye ba tey mas na leen a woo bi mu leen wooyee ni leen du ma magi kenn du ma bàyyi kenn du ma nijaaye kenn kon lim jublu woon a wax rek mooy lii maye ak cër ci yoon wi
ak di tax a jariñoo du bokk. Jaayante ak jëflante sëriñ bi ci liggéeyal sa borom ci agronome moo lay may li nga soxla. kon sëriñ Fallu foofu la jaar bi loolu jàllee nag ci la xame ni mbir mi kon pas-pas laa ko takku mu daal di jaay ak njureelam diggam ak sëriñ Tuubaa anoon nuy daf ko bind wax ni jaay naa sama njureel jënde ko ak taalibe wax na ko sax ci xeeti ndéktal yi ñu di ko dégg muy ni ba ma ko jaayee jënde ko mooy ki doon jottali sax ni koy dégg dani ko joxaat ko addiye njëgg da koy joxewaat addiye daani duma dara ab taalibe ki ko doon jàddane ab taalibe mën ko duma dara maa ngi ci biir sëñ bi rek kon moom léppam sëriñ Tuubaa la wax nañ tax ci lu yaatu ci ni daana yónnee ay hadiye ci sëriñ bi waaye daana sàkku ci moom sëriñ bi liggéeyloo ko moo tax xam naa din ci ñëw bin demee ba ci jumaay Tuubaa bi mu leen wooye moom sëriñ Moodu Mustafaa di leen dénk leen mbirum jumaa ji dane ko rawatina yow Fàllu nga sëriñ Tuubaa moom ku nekk xam na ni mbiram kon liggéeyloo na ko waaye xam na ni lu ëpp ci liggéey bi ginnaaw ba ko Cheikh Mouhamadou Moustapha tege xeer ba tàmbali ko ci sëriñ Fàllu lay jaare waaye dañuy wax ne ci biir tërbiya googu itam ci ak nungul sëriñ bi bindal na sëriñ Tuubaa ñeent fukki kaamil sëriñ Fàllu bindal na ko Cheikh Ahmadou Bamba neñu bi muy bind nag ba egsi ci fukkeelu kaamil bi ñaar fukkeelu kaamil bi ak juróom-ñett sëriñ Tuubaa dane ko sëriñ Fàllu sa borom nee na daa bëgg nga bindal ko ab kaamil sëriñ Fàllu ne ko dama ko koy jaay mu ne ko luy njëg wi mu ne ko xaaral ma bind ko ba ñëw daan dem bind kaamil ba andi ko naa ci tànk rek bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko sa borom xool na ko nee na tubaarkàlla mu ne ko njëg li daal mooy képp koo xam ne yaakaar na la mu mucc ci mbugalum sawara kon sëriñ Fàllu ko bëri woon yërmande la waaye loolu ci amal solo rek mooy am bindam akuk jekkuk alxuraanam akuk xamam ko akuk yiwam ak yéwénalam ci biir xam-xam ak diine diggam ak sëriñ Tuubaa kon ku jekkoon alxuraanul karim la naa ci waxam dañ ko gis ay jëfam yëpp dafa dëppoo woon ak alxuraan waaye kon bi mu jàngee xam-xam ba noppi xam na ay takk-takk rek lañ ci indi ba tërbiyewu ci sëriñ bi ba noppi ci jaar-jaar yooyu ñuy tënk ko ñu ñëw ci léegi jëfam ci yoon wi xam naa dañuy xool li ci gën a fees rek waaye lépp nag da ko amee woon ci muñ sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne buñ la tooñee nga muñ yàlla dalay fay la waaye sëriñ Fàllu ku muñoon la ku taxawoon ak yàlla sunu borom la xam naa fi nu jëmale waxtaan wi sax da dul mën di ñàkk ndax léeg-léeg day am barab yoo xam ne rek fi leen koy jëmale bu ko defee foofu rek la ñuy bàyyee xel sëriñ Fàllu mu ci xar baax waaye kéemtaan yooyu mu daan def fan la jaar ba loolu mën a nekk ñu wéetal yàlla borom liggéeyal Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ci sàkku gi mu doon sàkku di ko liggéeyal loolu sabab na liggéeyu jumaa ji nga jaayante bu rëy gi mu ci def diir li mu toog amutoon jenn yitte judul jumaa ji ba ni mu sofe fi sëriñ Moodu Mustapha tàmbal bu yemoon ba keroog ci 1963 bi liggéey bi eggee tombanteeg 7 juin mu jumul daan ni ma ngoog foofu lan toll ko fi feneen fu mu toll rek toll ko fi kon jamono yo booba waxtu woowa foofu lan tolloon waaye gis nga ko itam biñ demee ba fi nu toll fi liggéey bi toll kon sëriñ Fàllu moo ko liggéeyoon ba mu àgg ma sëkk léegi nag fu mu toll rek ñu toll le fa mooy kon ñuy di sof ci liggéey boobu di ca dolli waaye sëriñ Fàllu noonu la jaare ci liggéeyu jumaa ji kon jëf la joo xam ni réew mi yëpp dañ koy damoo lu mën yoonu murit waaye lislaam yëpp barab la boo xam ni ca waxtu woon ko doon defee ci jumtuwaay yéen ko doon defee yombutoon yaakaar naa dinañ ci mës a ñëwee ci mag ñi nga xam ni
ñoo nekkoon ca gasub xeer ya muy tojub xeeri ndokk ya loolu den ci ñëw ginnaaw émission bi moom leen ko waxee woon léegi rek jaari mag ñi la waaye kon liñ ci jubloo wax mooy bu nu ko xoolee rek jëf ju rëy la te lépp Sëriñ Fallu daf cee jaayante woon amatu doon génn bëgg ba ci ñi mu nekk dooloon ci kilifa yi aada yeeg yëpp ko mu masaan di wax ak yow rek la muy dénkante yow di ko dalante yow mooy liggéey borom baraag bi rek la daan wax waaye nag noonu itam bu ñu xooloon tey jii ci 1947 yaatal gu rëy gi yiw wu rëy wi barke bu rëy bi yëkkati liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu rëy bi nga xam ne moom la wane te loolu mi nga amee ci bis bii di màggalu Tuubaa kon day mel ni bi ko sëriñ bi joxe ndigal ku nekk fi nga nekk fi nga ko daan defee waaye moom moo xëy bis daan ni ki santaane woon santaane bi mi ngi fii tëdd kon moo ko santaane woon waaye mi ngi biir Tuubaa tëdd dara ëmb ko nag daan ni dama bëgg yëf yi gën a doon ñëpp xaj ci kon nañ ñëw di ko defee ci barab bi fii mu nekk kon màggalu Tuubaa tey fu mu toll ci ñëw di ko defee ci Tuubaa fu mu toll ci yëg-yëg fu mu yëkkati ndam barki démb rek dama am ci barab bu mu dem di am lu may jënd ci benn pal Fuuta wax ji sax setut mu xool tuuti daal ne xanaa ci waa Tuubaa nga ma daal di ree mu ne ma waaw Sëñ Tuubaa bala nga kaa mën a xam dëgg-dëgg rek nga dem Tuubaa ci màggal gi daan yàgg naa ci réew mi daan ko dégg ñu naan murid yi waaye tax ma nangul leen ba xam ni kenn yemut ak yéen mooy damaa dem Tuubaa ci màggalu Tuubaa li ma doon wecc ko ci moom sax genn wàll gi da ko jël daan ni ma joxe naa ko addiya ngir jëm mi Sëñ Tuubaa kon li ma jublu wax mooy màggal gi kon leneen la kon loolu lépp buñ ko xoolee ci jëfi Sëriñ Fallu la waaye bu ñu xoolee itam ci jëfam ci yoon wi man nga cee jël lu mel ne xaj xam naa taariq lañuy topp di ko nettali ak i jaar-jaar moo tax sax léeg-léeg bu nu egsee ci leen du nu toj dëgg-dëgg bari ndax liñ gën a takk ci Sëñ Fallu rek mooy côté boobu te mag ñi dañoo toll foo xam ni pour ñu jariñu ci ñoom dañuy xeeñcu seen mboor ci nan lan daan jaamoo yàlla nan lan daan liggéeyal sëriñ bi nan lan jëfi ci yoon ñun ci loolu leen gën a mën a jariñoo ndax bu boobaa dinañ jéem ndax dañ daan wax ni ku baax moom bu nee ko tegg jot ko du yomb waaye fexeel ba fa mu tegub tànkam teggi ko nga teg ko fa kon loolu mooy roy gi mënu ciy mën a jariñ kon moo tax ñu ni nan andi njàngum Sëriñ Fallu ak feeñu jamonoom ay waajuram waaye jëfam ci yoon wi ak nan la tarbiya bu ko defee ñun ñu xool kon fañ Sëñ Fallu fan la jaar ba nga neelul yàlla loolu ñuy wax ci moom jagleeg yàlla googu ñuy wax ci moom su mboo mën koo jël sotti ko ci jëmmam kon moom mottali woon yéene sëriñ bi ak ñam ko àndaloon ci aj Màkka gi ci jëfam ju rëy jooju def fa lu rëy andi fa ay màndarga yoo xam ni wane na ni la taxoon ñu yabal ko ngir mu aji ci ajaale Seexul Xadiim mat na ko ci ànd ak sëriñ Maam Cheikh Anta Mbàkke borom gaawam sëriñ Modou Njaay Jóob sëriñ Mayoro Faal sëriñ Tàkko Mbàkke ak sëriñ Mawlaaya Busa mi ngi tombante woon ak juróom-ñaari far ci weeru mars 1928 kon ci la demoon ba def jëf ju yéeme jooju comme leen wax léegi ca barabu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam mboolem tegtal yu sëriñ bi joxe woon mag ñim àndaloon am ci ñoo xam ne ci gént leen dikke yépp gis nañ ko ci jëmmi Sëriñ Fallu jooju kon Sëriñ Fallu dafa doon woon wala dafa doonoon Seexul Xadiim ndax da daan wax ni ñaar laay roy Cheikh Ibrahima Fall ak suuf ñu delluwaat ci li ñu waxoon léegi mooy Sëriñ Tuubaa daf ko waxoon ne ko mooy baat boobu nit koo xam ne marale nga sa jëmm ak moom mu doy la ci lépp nga wutal ko ci lépp mooy baat bi ni faral di dégg yaay man may yow Sëriñ Omar Gelongal dafa mas a wax ni daa am lu mu fekk
Sëriñ Tuubaa doon ko wax ci Cheikh Mouhamadul Fadal muy baat boobu waaye lam njëkk wax dañ leen bu ngeen demee nee leen ko bég naa ci moom bég naa ci moom daan ni ko sama jëmm ji dinaa ko jël def ko ci jëmmam ji waaye loolu bi ko Sëriñ Tuubaa di wax Sëriñ Omar Gelongal ñoom ñoo ko fekke waaye fekk fa Sëriñ Fàllu ñu dem ba jëmmi jamono Sëriñ Fàllu daal di tëdd tawat Sëriñ Cerno di doomi Sëriñ Omar Gelongal ñëw di ko seet si nee bi mu ñëwee ba ci biir fekk ko fi mu tëdd mu ngi tëll tàmbali di wax ak Sëriñ Fall naa ko yaram mun kaa dara daluma de dara daluma Sëriñ Tuubaa jël jëmmam ji di ko rokkat ci sama jëmm ji rek kon lam waxoon rek la def te wax ja ak seere sa nee nañ Sëriñ Fallu fekkee ko woon kon li ñu jubloo wax mooy fi mu jaar ba Sëriñ Tuubaa yan ko yan bi mooy boo déggee lu mel noonu kon nit ki day dem ba nga marale kook sa bopp ba mbiram sa mbir doyal mu doy la ci nga wóolu jëmmam doyloo ko jël sa mbir teg ko ci loxoom kon mooy waral sama lépp teg naa ko ci moom mooy man maay moom comme Sëriñ Fallu eggoon na foofu ci jëflanteeg Sëriñ Tuubaa eggoon na foofu ci liggéey bi eggoon na foofu ci yoon wi jëmale na ko foo xam ni maanaam ak jagle dëgg la moo tax sax xam naa Cheikh Moussa Ka di wax waxam ji yéeme jooju ci donnu ci jëf ndax dafa wax ni sa diiti baayam lay royaat leeruk cosaan ga day royaat nday jaadi xayru muhsinaat mu donnu mbooti xarnu bi kon donoo ngi noonu waaye moo waxaat ni mooy noobalul islaam fi nun mbooleem sërif yi moo ci gën donay Xaseynu wala Xasan may xaadimam ci xarnu bi kon dafa wax ni mu toppe ni mu donne Seexul Xadim waaye ni mu ñu dimbulee ni mu ñu jëfale ci lislaam waaye mooy kan nan la donnoo ndax waxoon naa léegi ni la sarif la waaye jaar na ci tànki ay maamam doonay Xaseyni wal Xasam maay xaadimam ci xarnu bi yo daane lu Sëriñ Musaa Ka la mu daal di waxaat moom Cheikh Musaa Ka ni ma wax la lëf ci ay jikkoom lewet woyof ànd ak sagoom nuru na baay ba mat na doom xambu na kersa xarnu bi dem na ba Màkka jullikaay xaj na siyaare ngañ ji baay te andiwul alal di jaay nawleem amul ci xarnu bi daal di daan ni taalifi baayamay wayam moo donnu duusi xam-xamam moo naan ci géejug xikkamam siroom ba doy na xarnu bi jàlla na xam li muy mébét ñu nit no xam li ñuy mébét ci moom te yàlla na xamisat yu gën a gëm waa xarnu bi kon day mel ni Sëriñ Musaa Ka dafa tënk jagle gu Sëriñ Fallu am ci lislaam waaye amee ko ci liggéeyal waajuram nag muy Sëriñ Tuubaa la ñuy wax ni moom loo masaan wax rek mu ni borom baraag bi waaye wax na ci biir ni xikkam baatub xikkam Sëriñ Fallu lu mu amoon la xam naa indi ci nim daan yare ak nim daan tegee nit ñi ci yoon ak nim daan attee ci lépp ci xikkam la ko daan teg dañu daa am ku mas a ñëw ci moom xam naa nettali bu séw la waaye lu mat a bàyyi xel la daal di ñëw ni sëñ bi man de li ñuy wax tux muy cigarette dama koy jëfandikoo ma bëgg a laaj ba xam baax na wala déet bu dee baax na bu baaxul nag ma bàyyi ko suñ fal ni ko yaa ngeeg moom mun ko am mun ko waa taalal ma gis waaye taalal ma gis mu jël taalukaay gi taal mun ko toxal mu ne ah sëñ mun ko toxal ci kanamu sëñ Fall mu daal di tox di xëcc rek saxaar seeg mal ji waaye sëñ Fall ni ko taal bu taxawee mun ko taalal rek mu taal ba yëf yi jeex mën na la fay sëñ ni ko déet bu taalal rek mun ko Mbàkke moo ko bàyyiwul lakk de mu ne ko mangoo boo ko bëggul lakk kon léppam ci xikkam la ko dëxañoon dañuy wax ni boroomu jagle la woon waaye dafa daan teg nit ñi ci yoon ci biir jagle googu mais ñu dafa mos a yor oto di dox ba mu jàgg am ko arrêté naam xamutoon ni sëñ Fallu la sax mu daal ni safar bi taxawal waaye mu taxaw
mu yàpp ko yóbbaale ko même bi mu demee ba ci yoon wi mu daan ni sëñ bi man de fii laay wàcc sëñ bi daal di koy wax safar bi mooy ko mu wàcc daan ko waaw Mbàkke nii la de yóbbaale ñu fii yóbbaale ñu fa nu jëm mu ne ko waaye ci kaw mu fekk leen ci yoon wi kon li mu jubloo wax mooy ngir nga jariñu dem rek maa am ko may wax mooy faaw nga jaar yoon faaw nga jaar ci yoon wi Seexul Xadiim bu sosee yoon wi ban wax ni mooy bay du bëri wu bëri woo lu may baamu wahab li kulli man taxallaqa biya saadatan daimatan ya rabbiya kon ak texe mooy fajuk aju lay ne ñaan suñu borom defal ko ci mbooleem képp ko aju ci moom waaye kan mu aju ci sëñ Tuubaa kon la sëriñ Fallu wax mooy kooki yi bu fekkoon jaarutoon ci yoon wi sëñ Fallu jaar sëñ Fallu du ko yóbbaale kon moo tax mu ne ko mooy ci kawam ñu fekk leen ci yoon wax kon da ko fekk ci yoon mooy ko waaye buñ jaaree ci yoon wi wala yoon ba liggéey dañ ci mën a jariñu waaye ku yéwee noonu la diggam ak ay bokkam moom it dañ ci indi lenn rek ngir sàmmonte waxtu wi muy digganteem ak sëñ Baara dañuy wax ni li naan bàkk waliyu dongay dañ ko daan def dañ sëñ Modou Moussa dafa mas a toog benn bis ba mu jàgg ñu xaw a maral mu daal di woo kenn ci jëwrin yi ni ko demal ci sëñ Fallou boo demee ne ko tool yi daa maral ne ko mu ñaan ci am lu dénkanteeg moom nee na bi ma ñëwee ba agsi waxtu yi mu agsi te sëñ Fallou sëñ Modou Moussa dani ko dañuy ndaw li boo demee bul fanaan bi ma nee na bi ma ñëwee ci kër gi ma ñëw fekk bëkk néeg bi taxaw man ko sëñ Modou Moussa de moom mu yónni ci sëñ Fallou te dani ma bul fanaan nee na mun nga mu nit de sama kilifa daa fatu te xam naa suba rek ne bi nekkee foofu nguni ji sëñ Fallou dégg ko daal di génn daan ana lu waral wax ji waay ana lu waral wax ji waay ne ndaw li daan ko sëñ Modou Moussa moom mu yónni ni boo demee ne sëñ Fallou tool yi maral na te bul fanaan mu ne ko incha allah daal di tëjaat bunt bi ki mu yónni woon nee na bi ma wiñu ko dama tawte ba tooy xëpp laataa ma àgg si Mouhamadou Moustapha nee na bi ma ñëwee xam nga li naan wàll yi day bàkk wàll yi sëñ Modou Moussa daan ni ndaw li naan man sëñ Modou jëwriñ ji nga kon ginnaaw ko am aajo moom ci sëñ Fall ngay konte xanaa baye boo ñu waaj rek mën ko di taxawal képp koo xam ne gis nga ko ci njabootu sëñ bi ab cëram da ko liggéey waaye sëñ Fall ak sëñ Baara seenu cër dañ ko indaale kon li ñu jubloo wax mooy day am jagle bu yàlla ñëw waaye ci kaw jagle gi mën a sotti nag mooy di sëñ Tuubaa daan wax nga daan wax ni duy naa ndab yi ba mu fees nañ ko sàmm ba mën koo jëriñoo waaye bu ñu duyee ndab li ba mu fees nga tuur ko ndax di nga ko jëfandikoo moom noonu la duggante woon ak njaboot gi ndax njabootu sëñ Tuubaa ku nekk rek am na cër bu la sunu borom jox ngir nga liggéey ci sëriñ bi dañ wax ni moog sëñ Baara noonu lañu meloon nee ñu am na benn bis sëñ Baara ñëw seeti ko fekk ñu takkal ko benn néeg bu rafet sëñ Baara xool ko mu jaan ni ko Fallu jox ma néeg bi waaye sëñ Fallu daal di gàntal sëñ Baara taxaw ban waxtaan ba dem mu woon ko ginnaaw mu tàmbalee taw ñëpp jaaxle sëñ Fallu ne da koo bëgg a taal da koo bëggoon taal waaye juboon na ma ak borom ndox mi fekk mi ngi taw rek du tàkk kon ñoom danoo demante woon moo xam ni te lépp ci xalaaxaak jëflante kafante ci nin ko ci lañ ko daan doxale noonu la juboo woon ak moom ci fànn bu nekk kon noonu lan amoon ak jagle xam naa dañuy bañ a xuus ci mbirum baatin dëgg comme li ñu wax ni taarix bi dañuy andi noonu rek kon li am solo mooy ñu jàngatewaat ci bu baax bisu Sëriñ Fallu la bis la boo xam ne bu marqué yoonu murid la bu marqué l'islam la kon li ci am solo mooy nan fexe ba lu nu tàqale ñu mën koo setale ci bis bi ci ak jaamu yàlla ci ak tegu ci ak njub waaye ci ay ñaan waaye ci ak tuub kon ki nga xam ne moo waaj ba àgg ci barabu Tuuba ngir siyaare ji Seex Mamadul Faadal ngir dem sàkku ji ñaan na ànd ak sell teg xol na ànd ak sell tew yaram waaye na ànd ak sellu pas-pas ba bu fa jógee mën faa seti ci bàkkaar waaye mën faa ame fajuk aajo ki nga xam ne itam mi ngi toog ci barab bi na am yëg-yëg boobu fi mu nekk ndax ku nekk la sëñ Moussa Karam wax naa ku nekk fi nga nekk mën naa doon sa Tuuba kon fi nga nekk boo fa nekkee ci ndigalal sëriñ bi rek li ñuy jublu wax mooy ki toog Kazu Rajab ñëw mu am ci yëg-yëgu sëñ Fallu ku yéeme la woon rek daal di cay yam noona rawatina sax ki nga xam ne daa seq bi jóge dem ba Tuuba egg ba bis bi jàll mu wiññeekuwaat damay faral di ko wax di nga seen ko dem ci xew-xew di nga ko wiññeeku boo jëlee loxoom ni ko tegg ci mbagam ni ko lan nga fa tuubee lan nga fa sàkkoo ci ñaan lan nga fa defee ci yiw lan nga fa jàng lan nga fa naan ko du la mën ni la dara actualité bi daal ak combine weeg neexee rek lay topp waaye na loolu am na lu ko ëpp solo donte am na solo waaye am na lu ko ëpp solo am na lu tax yëkkati ko
kon nañu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax buñ demee nan fay ñàq nan fay sàkku tiyaaba kon daal ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax ndax jamono ji moo tëre ni moo tolle noonu ci bu ma ko doon mën a dégg ci yëkkati ko nawat su parteeg ci loolu lan toll waaye ci roy ak ci jëf dañu day mel ni léeg-léeg dañ ciy xaw di war a tuuti ba seetaane duñu ci nax kon yàlla nu yàlla fayal Cheikh Mouhamadinil Fadil dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem waaye gën ñoo marale ba nu jaar ci ay ndigalam waaye bàyyi ay teram ci barke Cheikhul Khadim kon ñu ngi sant ñëpp ak gërëm di jaajëfal mboolem mbokki internet yi nga xam ni ñoon doon topp leen wax ni ñuy bàyyi xel site bi nga xam ni mooy Daara J TV Mboro di partage vidéo yi waaye di abonné ci site bi ngir di ko gën di may doole naka noonu leen ko waxe woon itam di jaajëfal mboolem ñi nekk ci groupe WhatsApp bi ak ci telegram bi ak foo xam ne Daara J TV Mboro mi ngi ci yëngu waaye di jaajëfal ak di soññ bu baax mboolem ndongo yi nga xam ne ñooy nekk ci barab bi di jaar ci émission yi di ci waxtaan waaye mboolem mbokk ndongo yi nga xam ne ñooy nekk ci ginnaaw caméra bi di def yitte ba tax ngeen di mën a gis image bi buñ ci tuddee Aseynu ak Xaadim ak mboolem ñu ne ko àndal rek dinañ yóbbaale ñëpp kon ñu ngi sant ñëpp di ñaanalaat borom daara ji bu baax yow wassalaamu aleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin